أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV canal bi nag dañ fiy faral di fi joxe ay leçon li jëm si lugatul arabiya waaye incha allahu rabbi am nañu si yéene fas yéene joxe fi yeneeni matière lu si jëm si ilmul arud mustal al hadis ilmul bayan ilmul miras yooyu yëpp incha allahu rabbi nañ ko fi joxe waaye dañuy jël par benn matière bu jeexee ñu jël beneen bi bu jeexee ñu jël beneen incha allahu rabbi waaw ma leen di fàttali tamit fekkente ne c'est la première fois ngay tombé ak suñuy vidéo ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mën see jot suñuy leçon tey nag dañuy continuer suñu exercice si ñaareel exercice si lañu nekkoon mooy tamrinu saani ñu ngi woon si tamrinu saani mu ngi ñu waxoon xawil al mubtada fi kulli min al jumali al aatiya ila al jami daa waxoon ne mubtada yi nañ ko def jamu mooy haza ñu def ko hazihi buyut haza najmun ñu ne hazihi nujum haza darsun ñu ne hazihi durus bañ wax leen ne al waznu fu'ul buyut durus bi maana fu'ul buyutun fu'ulun nujumun fu'ulun durusun fu'ulun yooyu mooy waznu si matière sarfu boo demee si xam-xamu matière sarfu loolu mooy waznu buyut nujum durus bi wazni fu'ulun boo ñu jël boo jëlee aqlaamun abwaabun anhaarun ñett yi tamit bi wazni af'alun boo ne hazihi aqlaamun hazihi abwaabun hazihi anhaarun ñett yooyu tamit bi wazni af'alun la waaw boo jëlee ñett yi tamit mooy jibaalun kilaabun bihaarun yooyu tamit boo leen jëlee bi wazni fi'alun jibaalun fi'alun kilaabun fi'alun bihaarun fi'alun xam naa fii la ñu yemoon keroog suñu leçon bi tey nag ñu war a continuer ñu war a jël kutubun waaw léegi fii mu ne la haza kitaabun gis nga bu nekkee benn téere xam nga téere amul xel kon da nga naan haza kitaabun ngay wax bu fekkente ne nag da ngaa bëgg wax ay téere yu bari kon hazihi nga indi parce que téere ab objet la amul xel bu fekkente ne lu am xel la jàng nañ ko ci ginnaaw bu fekkente ne lu am xel la nga bëgg kaa def jamu mooy pluriel kon haulaay ngay wax haulaay mais kitaabun amul xel kitaabun téere amul xel ab objet la kon fekkente ne benn téere la da nga naan haza kitaabun léegi bu fekkente ne ay téere yu bari la nga naan hazihi kutubun kon hazihi nga indi nga ne hazihi kutubun nga bàyyi si xel bii tamit noonu la haza himaarun mooy lii mbaam la haza himaarun xam nga himaar amul xel himaar boo seetloo moom amul xel léegi boo bëggee wax ay mbaam yu bari da nga naan hazihi humurun ngay wax nga bàyyi ci xel bu fekkente ne benn mbaam la da nga naan haza himaarun boo seetloo himaar muzakkar la mufrad muzakkar mooy masculin singulier mooy haza himaar masculin singulier la mooy muzakkar mufrad muzakkar léegi boo ko bëgg a def jamu da nga naan hazihi ismu ishaara hazihi nga indi nga ne hazihi humurun mooy nekk pluriel bi hazihi humurun nga bàyyi ci xel bi tamit noonu la haza sarirun mooy lii ab lal la lii ak ab benn lal mooy haza sarirun léegi nag boo bëggee wax ay lal yu bari kon haza bi ngay jël nga def ko nga remplacer ko hazihi nga ne hazihi sururun mooy lii ay lal la mooy lii ay lal yu bari boo bëggee wax ay lal yu bari da nga naan hazihi sururun waaw boo seetloo tamit boo si amee ñu taxaw seetlu fii si ñett yi tamit boo xoolee kutubun nga wax humurun nga xool sururun boo xoolee ñett yi tamit bi wazni
fu'ulun kutubun fu'ulun humurun fu'ulun sururun fu'ulun. gis nga bi tamit ñett yi seen wazn bokk rek ñett yi bokk rek ñett yi bokk rek yu weesu. boo xoolee yi seen wazn si sarfu si elmul sarfu boo xoolee seen wazn mu ngi si fu'ulun kutubun fu'ulun humurun fu'ulun sururun fu'ulun. yi tamit bokkul boo xoolee njëkk yi buyutun nujumun ak durusun ñett yi njëkk yi fu'ulun la. ñett yi tamit aqlaamun abwaabun anhaarun seen waznu af'aalun la af'aalun. ñett yi jibaalun kilaabun bihaarun ñett yi tamit boo xoolee seen waznu fi'aalun la fi'aalun jibaalun fi'aalun kilaabun fi'aalun bihaarun fi'aalun. mais boo xoolee ñett yi tamit kutubun humurun sururun boo xoolee ñett yooyu tamit seen waznu fu'ulun la fu'ulun kutubun fu'ulun humurun fu'ulun sururun fu'ulun. ngeen bàyyi si xel. léegi mu ne fii ñu jëlaat yeneen ñett yi am na yeneen ñu jëlaat yeneen ñu si des. léegi mu ne fii haza daftarun mooy lii ab livre la. haza daftarun benn livre la ñuy wax daftarun. haza daftarun mooy benn livre. léegi boo buggee wax ay livre yu bari kon hazihi nga indi da nga naan hazihi dafatirun hazihi dafatirun. lii ay livre la ay livre yu bari nga mooy dafatirun. benn livre la ñuy wax daftarun. fekkente ne ay livre yu bari la ay livre yu bari da nga naan hazihi dafatirun hazihi dafatirun. ngeen bàyyi si xel. haza daftarun mooy benn livre boo xoolee daftarun mu zakkar la dafa góore nekkul lu jigéen lu góore la kon haza ngay wax haza daftarun dafa nekk lu góore ba pare nekk nekk benn kon haza daftarun ngay wax. léegi nag bu fekkente ne ay téere yu bari la da nga naan ay livre yu bari da nga naan hazihi dafatirun mooy lii ay téere yu bari la lii ay livre yu bari la. bi tamit noonu la haza maktabun mooy benn bureau haza maktabun mooy benn bureau haza maktabun benn bureau mooy haza maktabun. léegi boo bëggee wax ay bureau yu bari da nga naan hazihi makatibun nga bàyyi si xel. boo xoolee fii tamit fii noonu la haza funduq mooy lii hôtel la ñuy wax funduq ngeen bàyyi si xel. hôtel moom mooy funduq si lugatul arabia. haza funduq mooy benn hôtel. léegi boo bëggee wax ay hôtel yu bari da nga naan hazihi fanadiqun. léegi ñu am taxaw seetlu si ñett yi tamit boo xoolee dafatirun makatibun ak fanadiqun ñett yi boo xoolee si wazn boo leen di peese seen peese mafailun boo xoolee seen wazn mafailun la dafatirun mafailun makatibun mafailun fanadiqun mafailun. boo xoolee ñett yi tamit bokk tak yi weesu boo xoolee ñett yi seen waznu haza daftarun mooy benn bi jamu bi kon mafailun ngay indi bi wazn mafailun mu nekk dafatirun mafailun makatibun mafailun fanadiqun mafailun. boo xoolee yi tamit bokkul ngeen bàyyi si xel. wazn yi dafa am solo lool incha allah rabbi suñu jeexalee si fànn bi incha allah juzu saani ak saalis bi di leen jël commencé di joxe ay leçon li jëm si sarfu incha allahu rabbi. waaw gis nga boo xoolee mujjantel mooy bii tamit noonu la gis nga bii fii mu ne la hazihi saatun fii tamit foog ngeen bàyyi si xel bu baax a baax parce que lii pièce la dane hazihi saatun lii benn montre la. léegi fekkente ne ay montre yu bari da nga naan hazihi saatun xam nga hazihi saatun ngay wax bokkul parce que boo xoolee saatun bi moom mu annas la dafa jigéene moo tax mu ne hazihi saatun benn montre la ñuy wax hazihi saatun ngay wax saatun mooy benn montre kon
boo xoolee kalima montre bi saatun kalima bi boo ko xoolee mu annas la dafa jigéene kon hazihi ngay wax bokkut ak haza funduqun wala haza daftarun wala haza funduqun wala haza maktabun yooyu muzakkar la yooyu c'est masculin yooyu muzakkar la c'est masculin singulier mais saatun c'est féminin singulier la mu annas mufrad la mu annas mufrad kon hazihi ngay utiliser foofa hazihi ngay utiliser kon ñu am taxaw seetlu haza boo ko utiliser si lu masculin nga koy utiliser haza si lu masculin singulier mooy mufrad muzakkar ngay utiliser ismu ishaara haza mooy junju ismu ishaara haza moom nga utiliser si muzakkar mufrad muzakkar mooy singulier masculin léegi bu fekkente ne nag hazihi moom boo ko utiliser mooy na nekk féminin singulier ngay utiliser hazihi mooy mu annas mufrad foofu nga indi hazihi gis nga boo seetloo hazihi saatun mu annas la ko moo tax mu ne hazihi léegi nag moom boo ko bëggee def jamu tamit hazihi nga indi ba léegi hazihi saatun léegi boo xoolee saatun xam nga am na taa mu annas la léegi boo ko bëggee def jamu gis nga boo xoolee taa bi bu jëntal ba taa bi hazihi saatun bii ngay xool fii kon boo ko bëggee def jamu da nga si yokku alif ak taa nga si yokk nga ne hazihi saatun ngay wax saatun nga yokk si alif ak juburta mu nekk saatun hazihi sayyaratun nga yokk boo ko bëggee def jamu da nga si yokk alif ak taa nga ne hazihi sayyaratun gis nga alif ak taa nga si yokk nga bàyyi si xel bi jamu annas la jamu annas lañ koy wax waaw kon boo xoolee ñu continuer gis nga fii mu ne la hazihi sayyaratun lu mu la doon wax léegi gis nga hazihi sayyaratun mooy benn oto xam nga oto dafa jigéene mu annas la bu fekkente ne benn oto hazihi sayyaratun ngay indi bu fekkente ne oto yu bëri la tamit hazihi nga utiliser ba léegi nga ne hazihi sayyaratun gis nga yokk si mujjantel ba sayyaratu bi gis nga yokk si alif ak taa boo si yokkee alif ak taa mu nekk jàmm mufradu mu annas bu fekkente ne taa la mujjantel ba taa la comme saatu xam nga saatu fii boo xoolee mujjantel bi taa la sayyaratu boo xoolee mujjantel bi taa la te mu annas la léegi boo ko buggee def jàmm da ngay yokk alif ak taa alif ak jubur taa nga yokk si kanamu arabi nga yokk alif nga indiwaat beneen taa nga bàyyi nga indiwaat taa bi mu nekk sayyaratun gis nga sayyaratun boo xoolee sayyaratun bii nii gis nga si kanamu arabi yokk na si alif mu indi taa gis nga mufradu sayyaratun boo ko bëggee def jàmm da ngay indi alif ak taa gis nga sayyaratun gis nga saatun gis nga mu yokk si alif ak taa saatun nga bàyyi si xel kon fii boo ne hazihi sayyaratun mooy benn oto boo bëggee wax ay oto yu bëri tamit hazihi ngay utiliser ba léegi kalima hazihi ngay utiliser ba léegi nga naan hazihi sayyaratun parce que boo xoolee sayyaratu ab objet la amul xel lépp loo xamante ne amul xel bu fekkente ne mu annas la dafa jigéene hazihi ngay wax bu fekkee benn la hazihi ngay wax bu fekkente ne yu bëri la hazihi ngay indi lépp loo xamante ne dafa góore te ab objet la amul xel bu fekkente ne benn la te mu góore haza ngay indi comme haza maktabun bu fekkente ne yu bëri la da nga naan hazihi makatibun nga bàyyi si xel bu fekkente ne objet la amul xel dafa góore bu fekkee benn la haza ngay wax haza nga indi nga ne haza maktabun bu fekkente ne yu bëri la da nga naan hazihi makatibun léegi nag bu fekkente ne yow objet bi comme sayyaarat xam nga lii objet la mais amul xel mais mu annas la dafa jigéene foofu hazihi ngay indi bu fekkee benn la nga ne hazihi bu fekkente ne yu bëri la tamit nga ne hazihi sayyaratun foofu moom benn la mufradu bi ak jamu bi yëpp benn la fekkente ne ab objet mooy lu amul xel nga bàyyi si xel gis nga fii mu ne hazihi ta'iratun mooy lii avion la benn avion mooy ta'iratun hazihi ta'iratun léegi nag bu fekkente ne ay oto yu bëri la ay avion yu bëri da nga naan hazihi ta'iratun gis nga mujjantal ba yokku na si alif ak taa
gis nga boo xoolee hazihi tairatu mujjantal ba taa la léegi boo ko bëggee def jamu am na saalim da nga si yokk alif ak taa jamu am na saalim bi ziyaadati alif wa taa fi axirihi mooy tairatun hazihi tairatun ngay wax xam nga taira mu annas la te amul xel kon benn bi da nga naan hazihi tairatun bu fekkente yu bëri la nga na bu fekkee yu bëri la nga naan hazihi tairatun mufrad bi ak jamu bi yëpp hazihi nga utiliser bu fekkente ne dafa jigéene nga bàyyi si xel waaw gis nga fii mu ne la gis nga zalika najmun léegi haza ak hazihi ngeen bàyyi si xel haza ak hazihi ismu ishaara lil qarib la lil qarib bu fekkente ne dafa jege bu fekkente ne lu ngay junj dafa jege te mu góore haza ngay indi bu fekkente ne lu ngay junj dafa jigéene hazihi ngay indi nga bàyyi si xel bu fekkente ne dafa bëri hazihi sayyaraatun ngay wax bu fekkente ne dafa bëri tamit mu nekk lu góore hazihi makatibun ngay wax hazihi ak haza nga bàyyi si xel si fu ñu ko utiliser mooy booy junj loo xamante ne lu jege ismu ishaara lil qarib mais nag bu fekkente ne ismu ishaara lil ba'id la fekkente ne nag yow lu ngay junj dafa sori foofu zalika ngay utiliser ak tilka bu fekkente ne lu ngay junj dafa nekk loo xamante ne muzakkar la mooy lu góore la mais dafa xaw a sori foofu zalika ngay utiliser doo indi haza parce que haza pour lu jege la mais fekkente ne dafa sori te mu nekk lu góore kon zalika ngay indi da nga naan zalika najmun kon dafa sori bu fekkente ne dafa jege da nga naan haza najmun mais bu fekkente ne dafa sori nag da nga naan zalika najmun boo xoolee kalima najmun mu zakkar la dafa góore c'est masculin kon zalika najmun ngay wax bu fekkente ne dafa sori bu fekkente ne dafa jege nga naan haza najmun bu fekkente ne dafa sori nga ne zalika najmun léegi bu fekkente ne yow lu ngay junj loolu lu sori la te mu nekk lu jigéene tilka ngay utiliser tilka sayyaaratun nga bàyyi ci xel léegi nii zalika najmun xam nga lii dafa sori léegi nag bu fekkente ne ay najmu mooy ay biddéew yu bëri te mu sori fekkente ne da ngaa bëgg wax ay biddéew yu bëri te mu sori da nga naan tilka ngay indi foofu nga utiliser tilka nujumun ngay wax zalika najmun mooy benn bi fekkente ne nag ay biddéew yu bëri la te mu nekk ismu ishaara lil ba'id da nga naan tilka nujumun comme bii gis nga bii tilka sayyaaratun fekkente ne benn oto la da nga naan tilka sayyaaratun oto bu sori da nga naan tilka sayyaaratun booy junj du sori da nga naan tilka sayyaaratun parce que mu annas la fekkente ne ay oto yu bëri la te mu sori da nga naan tilka sayyaaratun comme haza ak hazihi fekkente ne haza muzakkar la fekkente ne dafa nekk lu bëri da nga naan hazihi fanadiqun hazihi saatun fekkente ne benn la te mu nekk mu annas fekkente ne yu bëri la da nga naan hazihi saatun fii tamit noonu la zalika najmun mooy benn bi te mu nekk muzakkar mooy masculin fekkente ne dafa bëri da nga naan tilka nujumun tilka ngay utiliser foofu bu fekkente ne pluriel la nga naan tilka nujumun tilka sayyaaratun fekkente ne benn la fekkente ne yu bëri la tamit nga naan tilka sayyaaraat ngeen bàyyi ci xel kon xam naa suñu exercice bi fii lañ ko yemale tey ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam naa fii la ñu yemale suñu leçon balaa moo gën a gudd leen ñaan ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo ak seen xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi ngeen mun see jot fii xam naa la ñu yemale suñu leçon tey bi bu ñëwaatee incha allahu rabbi ñu jël suñu troisième exercice bi incha allahu rabbi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu